اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر ورضى الله الخالق عن جميع المؤمنين والمؤمنات إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bu ma sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaanal ko ñaanal ay waa këram ak soxnaam ak saxaabaam ñaan yàlla na yàlla gërëm ñi gëm yàlla ñépp ñoom it ñu gërëm yàlla yéen ñi ma bokkal yàlla bokk ak yéen jotaay bi tamit maa ngi leen di nuyu gën jaa sell nuyu gën cee tedd gën cee doy te mooy wax leen ni jàmm yàlla ak yërmande ak barkeelam yàlla na ko tuur ci seen kaw muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ndokkeel leen ñoo ngi dellu siwaat jéem a fàttali leen teeg yéen yàlla na yàlla boole fàttali gi ci fàttali yi jëriñ ñoo ngi war ak yéen ci al axlaaq fi islam maanaam jikko yi ci islam ñu doon ko ci jikko bu ñuy wax al ihsaan wax nañu rafetal wax nañu melokaani way rafetal yi wax nañu ñi nga xam ni sooy def rafet lu rafet na nga tàmbale ci ñoom te ñuy wax tuuti incha allah ci min madahiril ihsaan maanaam rafetal ci lu muy feeñee waxoon naa biig ni rafetal du rek joxe alal waaye rafetal day nekk ci ibaada nekk ci i'tiqaad nekk ci muamala jëflante rafetal nag ki ci jëkk ki ci raw mooy sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moom jikkoom yépp dafa rafet lu tax parce que kaana xuluquhu alquran suñu yaay Aïcha radiallahu anha dañ ko laaj ni ko lan mooy jikko yonent bi moo ne jikkoom mooy alquran wax bu gàtt te yenu maanaa yu rëy jikkoom moo doon alquran yonent alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci jikkoom yi mu gën a baaxlee yi gën a rafet yi bokk man yi ma gën a fonk di ko war a faral di waxtaane mooy al afu inda al maqdure maanaam jekku jéggale sang ba sallallahu alayhi wa sallam ci rafetalam su masaana jekku day jéggale waaye daawul jekku di jekkalee am na ñoo suñ la jekkale dañ lay jekkali la suñ sëriñ Moustapha Thiam radiallahu anhu yàlla na ko yàlla yokk wér bokk nee na góor gi day dox ci yoon ba benn xale kar ko yor paaka ne ko góor gi jox ma li nga yor ci xaalis mu ne ko doom dimbali mu ne ko indi xaalis bi nee na mu génne xaalis ba jox ko mu ne ko sumil grand mbubb bi jox ma ko doom teg maa dimbali mu summi grand mbubb ba jox ko mu ne ko sumil forog bi jox ma bi mu jiitloo doom dimbali ma ko mu def yaram mu neen mu ne ko sumil teg fii mu summi jox ko mu ne ko sumil caaya jox ma mu ko caaya ji nag mu xanaa dag may rey soog koo summi waaye moom du ma ko summi di la jox nee na góor sa song ko rek góor ga mbotte ko jatt ko nanga ko paaka ba nee na mu ne ko góor gi waaw bàyyi ma te ma delloo la mën a jëlal mu ne ko waaw de comme xas naa la jekku moom naa la faf lewetal rek dali koy lewetal jëlaati bagage am dem yonent bi nag moom daawul jekku di lewetal mbaa muy jekkale waa daan jéggale gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem ñu ko doon def ñu bon ñi lu bon ñi lépp jekku woon na leen parce que yàlla ne wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin dëgg la lu war la ci nunu yàlla nu jàppale jullit yi moo tax yàlla da ko doon jàppale waa Makka la juddoo yaroo Makka màgga fa ba mbët du ko dawal kéwél du ko dawal kéwél yi muy rabe daawul dawal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Makka di ko xeex ba génnee ko fa mu dem Madinatu Munawwara ba mu amee doole ba dellu siwaat ba jàpp leen avant ñu ñëw ci moom ci kanamam di sukk Xaalid ibn Waliid rey na ci ñoom lu bari waaye ñu ñëw fi moom ba ñëwee ni ko ba dajale leen jàpp leen ni leen maada tazunnuuna anni faa'ilun bikum lu ngeen foog ni moom laa leen def ñu ko axun karim wa ibnu axin karim xam nañ ni mbokk mu baax nga doomi mbokk mu baax nga mu ni idhabu fa antum tulaqa dem leen bàyyi naa leen Taif làqatu ji woon na fa ba ko ay mbokkam ne soo bëggee ñu gëm la weer wi xar ko ñaari xaaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxante ñoom rendez-vous ba ñëw muy tàllal loxo yi di ñaan ba weer wi xar benn xeer dem ca bee montagne beneen xaaj dem ca ba leen mën a montagne ñu yëkkati ko waat jëm ko ba tase ca kaw doonaat benn weer
ñu ne ko balaa nu mën a gëm nan xaar ba suba laaj boo demee dañoo jibar rek nan xaar ñu tund wi nu dekk dendal ba xam gis nañu koom ndéet ba ñu xëyee ñañu dendal ñëpp ku ñu laaj rek ngeen gis nañ weer wi daal xar na bii ba wàcc def na nii defaat na yéegaat na ca kaw ñu ne ko danoo jibar rek mënu laa gëm mu daal ni kon naa dem Taïf làqatu ji fa ndax sàkk fa ñoom ndimbal ak woote waale fa ba mu demee Taïf waa Taïf ñu ko booleeg xale yaag dof yaag xaj ya xale ya di sànni xeer dof ya di yuuxu xaj ya di mbaw ba ñu jam tànk ba mu nàcc ñu def ko lu bon maam Haaj Maalik Si radiyallaahu anhu ca kersaga dani li mu fa daj man rus naa ko sax a ŋaangi laqaa mina sufahaa maa laa afuuhu bihi wa saaqa addimew wa saala damu min qadami loolu lépp bi Jibril ne cëpp ni ko yàlla ne soo neexee ma daaneel ñaari montagne yii wër dëkk bi mu ci kaw dëkk bi mu raaf da ko ne ëpp naa def allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun na leen yàlla jéggal dañoo xamul rek xëy na ëllëg ay jullit na jur ci ñoom tey Taïf ñëpp ay jullit la ñu law la nabiyu rasulullahi laxturimu bil akhshabayni walakin manna min karami wax naa fi Omar bin Abdul Aziz tàngaay da koo jàpp mu bëgg a nelaw mu woo benn jaamam ni ko da yee ma upp ba keramay nelaw jaam ba di ko upp di ko ba mu nelaw jaam baat ngëmmeen dali koy jàpp mu jeexo ba mu bir da di tiit delluwaat di upp di upp rek foofu moom it mu yeewu moom buur bi ba mu yeewoo ni bëri ni ko yow nit nga comme man tàngaay yu ma jàpp na la acca tëddal ma upp la wëlbalti ko moom it di ko upp teb jaamama ndax rek rafetal wax naa fi ki nga xam ni doon tuur sangam ndox kii ñeex am na sax riwaayaat yow dañu ni da koo toq rek mu sotti ko mbàttu ba mu ni ko waaye lu tax nga sotti ma mbàttu bi mu ni ko damaa xam ne di ma rey te ak doq dong daal la nga rey ma ci loolu du neex a wax moo tax ma xëpp la mbàttu bi pour boo ma rey ñuy da ko xëpp mbàttu ak ñeex waaye dal yamul col ni ko ne wal kaazimiina al ghayza yàlla tàgg na ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy wan mer lu jafe te baax mer muus lu jafe te baax yonent bi saa saa laysa shadiidu bi sur'ati innama shadiidu man yamliku nafsahu inda al ghadab nga jàmbaar du koy bu mere ki song dóor fi suuf mu ne jàmbaar mooy ki nga xam ne su meree ànd ak sagoom jàmbaar dëgg mooy day mer du xam ni yow mi mu mere xam nga ni mer nga xam na ni mer nga gis nga xattaa bu fekkee da nga koo bëgg a dóor sax bu xamee ni mer nga boo ko wusee mu jekk waaye boo yëgul ni mer nga ba agsi ci yow da nga koy trompé loo ko def da nga koy gaañ ba nga saa ni kooku mooy jàmbaar ki mën a mer maîtriser boppam damaa duggee oto Médina jëm université Cheikh Anta Diop apprenti bi laaj paas ni benn waay ñi paas waa jox ko paas mu ni ko foo jëm mu ni ko mer muus ma ni ko fu jafe nga jëm mer muus laa jëm ma ni ko dafa jafe xamul li may wax ndeysaan ma ni ko dafa jafe mu ne ma waaye mer muus gi ma ni ko ku mer da ngay dof mu ne aa wax nga dëgg de mer muus ci rafetal la bokk yonent saa saam nee na ki jàmbaar dëgg mooy koo xam ni su meree day mën a am sagoom moo tax waaje jaam bi mu nee buur bi mu ko xëppee mbattu ñeex ba ni ko wal kaazimiina al ghayza yàlla tagg na ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy wan mer ma mu ni ko kazamtu ghayzi wan naa sama mer mu ni ko wal aafiina ani naas yàlla tagg na ñiy jéggal nit ñi mu ni ko afawtu ank jéggal naa la mu ni ko wallahu yuhibbul muhsinina yàlla bëgg nañuy rafetal mu ni ko idhab fa anta hurr demal goreel naa la nga ko rafetal yooyu yëpp ci ay mandargay rafetal la kon rafetal du rek joxe waaye ku am tey joxe day joxe te yàlla tax mel ni Xaatimu Taa'i arab bu ñuy sadd misaal ci tabe rek Xaatimu Taa'i la ñuy wax dafa tabe ba jéggi na doyo nee ñu benn bis dafa am benn waaye bu ko dégg sonn lool fa mu dëkk ne naa ko seeti xamu ko sax waaye dégg na ko ne naa dem seeti ko ndax mu jàppale ma ndax daal sonn naa bi mu ñëwee bay dugg ci den dëkk ba taseeg moom mu war fasam di génn fas bi yor na mol mi ngi ànd ak jaam bi topp ci pour bu demee mu jox ko fas bi mu koy toppatoo
xam nga booba ñoom buur yi li ñu takkal fas wi rek alal la waxuma la nag alal jeneen jamu def ci saagam di yoraale ko mu daal di nuyoonte ak moom ni ko man de dama dégg ku ñuy wax Xaatimu Taa'i ni dëkk bii la dëkk ma nekk ci jafe-jafe lool doon ñëw di ko seet si ndax bëgg mu dimbali ma parce que dégg naa ni moom day dog bu muy gàcce yi mu ni ko xam nga ko mu ni ko déedéet xaw ma ko de waaye dégg naa ni fii la dëkk mu ni ko man maay Xaatimu Taa'i waaye de malheureusement génnoon naa bay tukki li ma fi yor de bariwul daal di wàcc jox ko fas wi ni ko fas wi ak li ci nekk lépp moom may naa la ko waaye daal di war fas wa boobu ku dem jaam ba mu àndaloon jàpp mol ba di ko xëcc bañ mol ba ànd ci Xaatim yéex na koo yëg di dem rek baa mu gestu rek seen jaam bay dir mol bi di ko jéeme indi mol bi xëcc bu ko dem ci yaayam mu nekk waaja ka mu jox fas wa ni ko gees mu ni ko mol bi ak ki koy xëcc ci li ma la may la bokk moom mi doon bañ mol bi dem foofu ñu maye waale ko gis ko yooyu yëpp ci xeeti ihsaan la bokk na ci xeetu ihsaan soo ma nekkee njaxat xam lii samay ayub comme ni ma ko waxee woon biig mu xam ni nit mënta bañ a sikk di comprendrante nuy comprendrante xam ni nun ñëpp am na nuy sikk te yent bi saa nee na boo bëggee wax ayib yi nit ñi xoolal sa ayib bopp nga yem ca ku nekk la nga xam te sa bopp Oustaz Hady Niass day wax naan koo gis mu mag la jàppal ni moo la gën ndax moo la fi gën a yàgg kon moo la ëpp lu mu baax lu mu def koo gis mag ko jàppal ni kii moo ma gën ndax maa ko fi gën a yàgg maa ko ëpp mbon gu ma def koo gis maasee ak moom jàppal ni moo ma gën ndax xam nga sa sikki bopp yi te moom xamoo sikkam yàlla nañ yàlla dimbali ci rafetal yàlla na yàlla dimbali ñu ci rafetal suñu pas-pas rafetal suñu ibaada rafetal suñu muamala suñu jëflante ci suñuy biir sëriñ Babacar suñu góor gi radiyallahu anhu dégg naa daal di wax ni seen digganteeg seen borom jaaxaluma Firawna sax su ma ne woon yàlla ten ma ci mu ten ma ci waaye seeni diggante day d'accord parce que wax naa leen ne tooñ googu mu suñu diggante moom yàlla moom da ciy neutre yàlla li nga ko tooñ bee nee na du ma ko baalaate muy bokkaale yeneen yi yëpp nee na ku ma neex ma baal ko waaye bii moom nee dama ciy jàmbure muy tooñ yi suñu biir malaaka mi bind na garde na yàlla moom nga ñëw yow nga baal ma rek yàlla bàyyi waaye su ma bàyyilu rek yàlla day fay lu muy fay mooy jël sama yiw yi jox la yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na saxaaba ba mu ne leen atadruna manil muflis ndax xam ngeen kan mooy ku perte ñu ne ku perte ci ñun mooy ku amul dara mu ne kooku dul ku perte mooy ku ñëw yowmal xiyaamati indi julli yu bëri wóor yu bëri asaka yu bëri sarax yu bëri yiw wa nekk nee ñu jël ko mu bëri torop waaye fekk xasoon na kële saaga woon na kële jëloon na aqi doo alalu kële ñuy jël ci yiwum wa di fayee ñooña di jël ci yiwum wa di fayee ñooña ba yiw yi jeex su bàkkaar su ñi mu tooñoon jeexul te yiwam jeex na ñuy jël bàkkaar yi ña mu dese di ko taf mu fees delle ki bàkkaar tàbbi aljana wal iyaadu billah Alaaji Maalik bi wax ci Zajrul Qulub ne kan ci yéen mooy jaamu yàlla di ko maye jaamu yàlla far jox ko keneen may yendoo woor ba ngoon jiw baara rek ñu jël sama koor gi jox ko sas Alioune Sall dégg naa ko ma ci net li di dem ci yowmal xiyaamati ni koo xam ni ndaw soo xam ni dafa dañ ko won jëfam mu gis ci ak aj mu ne moom man mosuma aj man moom mosuma aji màkka ñu ni ko diw dafa aji woon màkka ba pare xas la ca aj ga jëw la fa ñu jël ajam googu jox la ko mooy aj googu yàlla nañu yàlla mu ci loolu nañ leen baalante nag na leen fexe ba yowmal xiyaam bu demee bu fa kenn tardeel sa morom buñ fa tardeelante bu soobee yàlla ñëpp noonu lay dugg aljanna nañ baalante te saa yu mën naa baale li ma ko tooñ rek la fukk ya ma ko doon a fay yàlla defal ko ñaar fukk mbaa mu yokkal ko kon looloo gën a bari te bu boobaa man soobee man tamit nañ leen baalante man baal naa ñëpp yàlla na yàlla baal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu